bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo am Xalifa Ñas bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane bismillahi mawali delluway fi suñu waaw Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane mama Abdul Ilahi mi doon baayam mu fekk ab ñaay mu ray fa ñay dëj fa ay ñam taaj fa ay naan waaw bismillahi mawali la ilaha illallah Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane Ñas hoote gaay ñëw mu ni jël leen ataa lakum rabbu samaawaati moo fal Seyxu Tijaani bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane fal Mustafa bi fuyuudi sirri xalafa sir mooy xalifa bi fi sirrin wa i'laani bismillahi mawali la ilaha illallah Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane maam Alaaji Abdala mooy ndox mi saxal di baaxal Seex mooy donol Rasul abdoy Seyxu Tijaan waaw bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane bakkal xalifa Seex Abdallahi asli man qad naala minhu maqaamaatin yu kéemaane bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane Alaaji Abdallahi Ñas mooy tawal mooy balal te mooy xamal mooy dakkal bi izni rahmaan waaw bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane waaye kookoy salilu Muhammad Ñas Abu Muhammad Imam Xalifa Ñas ma ñu siiwee fa diiwaane bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane Xalifa Ñas soppu te xelaa Ñas Yàlla ko baaxee doxee dalli Rasul ànd ak Seyxu Tijaan maam Xalifa Ñas soppu te xelaa Ñas Yàlla ko baaxee doxee dalli Rasul ànd ak Seyxu Tijaan Xalifa Ñas taahirun na Xalifa Ñas saakirun saabir la muñ nay na toog na tam bi Qur'aani bismillahi mawali la ilaha illallah Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo maam Xalifa Ñas noonam yarus nañ bërës nañ Ñas soppee ma am saas tuumaam ya set na bu doon ndox man nga koo naan waaw bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo daane mam moo sempiraaya ci soopu Mustafa sëtëm Seex in udda ahlul ubbe maam Xalifa moo daane bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo maam Xalifa Ñas miim rek adam della miim della amul ni leen naa Xalifa moo doon haadeek Seyxu Tijaani bismillahi mawali delluway fi suñu maam Xalifa Ñas mi mbërum lislaam saxoo maam Xalifa Ñas koo xellilul maam manaa mar mer manaa réer ne mër xalal ñu xellil ñu Xalifa
doy nga ñoo naane bismil ilahi mawalin way fi suñu waaw barumul islam la ilaha illallah jaajëf ne jaaraama xalifa nee nañu jokk njël ku xam sa jëf wax la jërëjëf sànni lay ñaane waaw bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñas mi barumul islam sa xootaane yaa kay ba xaw bayaat xalifa yaay kite ñu booyal lawla ka ñes dañu def tes def ñu saaraane waaw bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñas mi barumul islam sa mama xalifa ñes yaa kay ba xaw bayaat xalifa yaa fi daf booyal lawla ka ñes dañu def tes def ñu saaraane waaw bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñes borom l'islam mama xalifa ñas marloo nga seytaane yaa tooyal jumam ba mu yoroon merloo ko ñas gumba bégloo xayra insaani bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñas mi borom l'islam xootaane askay maami haadi yaa baax sët haadi ka baax maam baax rek tegal ma ñaset ñay doomi qur'aani askay maami haadi yaa baax sët haadi ka baax maam baax rek tegal ma ñaset ñay doomi qur'aani lii nag lu dul jeex la xem naa fii na leen beneen yoon xalifa ñas laa fi doon woy doon ko yéebaane waaw bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñas mi borom l'islam sa xootaane ma ne xaaral ma tënk ne xalifa mooy ki kenn xamul ku dul yàlla ak yónnee nag Seexu Tijaani bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñas mi borom l'islam sa xootaane salaatullahi maa taslimi yàlla nay baaw ci Mustafa ak ñoñam ak Seexu Tijaani waaw bismil ilahi mawalin di lu way fi suñu maam xalifa ñas mi barumul islam sa xootaane ñas Kumba Abdallahi yal na yàlla yokk leeram ci barke